gëndaloo ba di la jaawaleeg seen borom xoola yàlla ni mu toll ki mayam subhanallah tudd naa am sellam fii ku naa bu ba jaawale yàlla fi sëriñ yaay ki juum. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax ne tey ñu ngi ci Daaru Salaam 4 di wax ne tey ñu ngi jàkkaarloo li nga xamante ni mooy benn ONG ci wàllum paludisme la ñuy wax bu ko defee tamit aussi tey seen jotaay ñu ñëwaat tey nii ba ci benn barak comme ça ñu mën leen jox su ko defee ñu mën a wax li nga xamante ne ni moo ëmb ONG bi ak lan lañ ci bëgg ak ci yan anam lañ koy defee. asalaamaaleykum soxna Mami na ngeen def maa ngi présenté wu maa ngi tudd Adja Souadou Mané Sow maay coordinatrice ONG bi Young African Network for Global Goals maanaam ci français le réseau des jeunes africains pour les objectifs du développement durable kii mooy sama adjointe Ndeye Binta Babacar le chargé des programmes et Djigo Mamadou Djigo le directeur des finances. Tey dañoo ñëwoon pour marquer suñu empreinte ci journée mondiale du paludisme bi avec comme thème la pérennisation des acquis sur la lutte contre le paludisme maanaam gis nañ ne zone bi daanaka amoon na ay cas de paludisme mais léegi maintenir nañ ko léegi renforcer jéego yu ñu defoon ni rek a ci des pour mën a téye comme ni ngeen ko gisee environnement bi no mu mel fii nii garab yi nii ak ndox yi taajooy day tax moustique yi di gën a développé wu léegi du coup tey dañoo ñëwoon pour aider population bi ak aider district bi fi nekk ci objectif boobu noonu te mu nekk tamit ñu suñu objectif maanaam ODD numéro 3 ci santé lay yëngu merci. maanaam tey soxna si tey su ma déggee bu baax tey li ëmb programme bi yëpp tey da ngeen fas yéene distribuer ay moustiquaires ak ainsi de suite lan ak lan comme ça mu mën a xam. dañuy ñëw première chose bi sensibilisation la jàllale message yi ba ñu xam population bi ñoom ñu xam nan la ñuy def ba dàq paludisme ci seen zone carrément objectif zéro paludisme la ñuy wër fii nii léegi pour loolu noonu gis nañ ne protection daf ci war. daanaka comme cas de palu yi wàññeeku nañ instant protégé wu rek moo des léegi dañuy def benn distribution de moustiquaires si auprès de population mais auprès des personnes yoo xam ne ñoo ko gën a yelloo maanaam des femmes enceintes personnes yoo xam ne daal moustiquaires yi ak ñi nga xam ne ñi dinañ am problème pour trouver les moyens dem wuti moustiquaires et tout tey ñooñu ñooy suñu cible moo tax ñu ñëw ba ci quartier bii di benn ba ak Daaru Salaam 4 ñëw def benn don de moustiquaires des quiz une sensibilisation sur le paludisme. maanaam tey jii tamit bëggoon naa xam en quelle année ngeen créé woon association bi. ONG bi ñu ngi ko créé année passée en 2018 au mois d'août la base est au Nigeria. C'est créé par des jeunes comme nous et je pense que critère d'âge la sax ci biir ONG bi d'être âgé de 18 à 35 ans léegi jeunes yooyu dañ ne on devait participer ci benn conférence boo xam ne dañuy invité ñun pour ñuy dem defal ñooñu ci ay débat ci ODD pourquoi pas ñun tamit Afrique ñu ñëw reproduire la même chose pour ñun defal loo xam ne ñun africains ñoo ko indil suñu dëkk du coup si lañ defee dëkk bu nekk am sa parti léegi parti Sénégal bi team Sénégal ñoo nekk ni tey ji pour marquer leur empreinte sur la journée mondiale du paludisme. bon tey su ma juumulee tey mooy seen première li nga xamante ni mooy première fois bi ngeen koy doog a def. waaw tey mën nañ ne mooy suñu première activité phare daanaka yenn activités yi ñu doon def yëpp ça a été interne suñu biir lañ ko doon def des débats et des discussions mais tey lañ def activité phare boo xam ne génn nañ ci population pour ñëw xam seeni ay problème ak nan la ñuy fexe ba saafara ko ñun tamit. mais aussi bëggoon naa xam ndax bi ngeen koy def aussi ndax informé ngeen bàjjanu gox yi. ndax ñoom tamit lu am solo lañ parce que dañuy gis tey jii bu mbir mi demee fenn fi bàjjanu gox yi ñoom tamit ci lañ. ndax ñoom tamit seen liggéey macha allah am na solo loolu loo ma ci indi. waaw jéem nañ leen informer nañ la population le maximum possible parce que dañoo jéem a coordonner ak réseau Respace bi nga xam ne moo relier bàjjanu gox yi relais et tout léegi ñoom ñoo ñu jàllaleel information bi auprès de la population kon mën nañ ne information bi jàll na à 90% au minimum. ok bon bëggoon naa xam ndax équipe bi ndax ñoom ñii kese la wala tamit am na ñeneen ñu des ñoo xamante ne nii ñu ngi ci ginnaaw di leen may doole aussi. équipe bi ñii tey ñoo présent parce que ñoom ñoo disponible woon
mais des na ñeneen ñoo xam ne nekkuñu fi daanaka faut aussi comprendre que ce sont des jeunes aussi il y a les priorités de l'éducation qui nous appellent du coup am na ñoo xam ne ñu ngi université ñii ñu ngi si yeneen structure wàcceeguñu et tout léegi ñun daal tey ñoo disponible pour mën a assister ci journée bi mais il y a toute une équipe derrière nous aussi. merci beaucoup mademoiselle Ndiaye aussi tamit ci table bi gis naa la ci mel ne ay saabu ay omo ay eau de javel moo bëggoon xam tamit lan moo ko tax a jóg loolu. waaw foofu dañuy jéem a organiser benn genre quiz laaj population bi ci ay questions sur le paludisme léegi ku trouvé rek xam nga di nga am benn neexal moom lañ lay ñëw jox mooy saabu yi madaar yi ak eau de javel yi. léegi est-ce que mën nga maa wax paludisme naka lay manifester woo bëggoon naa xam. aussi tamit bu dalee ci doomu aadama ana yan anam moo ko ci mën a fekk bu amulee tey ji moustiquaire tamit bëggoon naa ko xam. daanaka comme duñu ay médecins duñ ci wax lu bëri paludisme gaa xam nañ ne que première manifestation mooy fièvre bi ngay am ci sa yaram te bàyyi ko ba mu yàgg ci sa yaram baaxul parce que des fois di nga gis nit kuy dox di waxtu nekkete palu grave la am ñu naan ay rab ay kii moo ko jam nekkete yow palu bi moo ko sonal noonu du coup kon population bi. li ñu leen ci mën a wax lu bëri tey jii dinañ leen ci gën a ñaax ci protection yi di leen gën a wax ñuy tëdd ci ay sànke mooy moustiquaire yi ñuy joxe di wax tamit ne moustiquaire yi ñuy joxe wuñ ko pour ñu jël ko di ko jaay wala di ko def leen mais dañ leen koy jox pour ñoom ñu protéger wu contre moustique yooyu noonu di joxe paludisme. ok mademoiselle Ndiaye maa ngi lay remercier di la jaajëfal xam naa ma jox ci sëñ bi rek comme ça mu indi ci tuuti. waaw xam naa dama wax dafa mel ni Adja moom wax na lépp presque ñun dañ fi ñëw activité bi ñuy organiser mooy mobilisation sociale mooy wooteeg nit ñi waxtaan ci benn gàllankoor boo xamante ni sonal na askan bi léegi bu ñu ko def dafa am benn travail boo xamante ni moom moo njëkk parce que sànq waxoon na ci ñun dañuy travailler ci xool nan la développement durable di war a mën a lowee ci biir dëkk bi léegi am na un travail boo xamante ni on l'a fait en avance mooy jéem a prioriser priorisation des objectifs du développement durable par rapport ak zone yu ñu dëkk tey instant bi ñu ngi ni ci banlieue bi te xam nañu que ñu ngi léegi ñu mus a dugg ci affaire nawet léegi de ce fait il va falloir que ñu def benn aspect boo xamante ni c'est un aspect préventif nit ñi mun a dès maintenant préparer wu par rapport waajalaale paludisme bi léegi loolu moo taxoon tey ñu ñëw fii bokk ak nit ñi bokk ak poste de santé bi du question information wala sensibilisation mais c'est une démarche participative nit ñi ñoo war a jóg ci seen santé mais doo war a xaar bu feebar soog a dem ci dispensaire soog a faju mais dañ ci war a jóg dès maintenant. waaw li nga wax aussi lu am solo la mais naka ngeen gisee environnement bi ak ñax yeeg yooyu et tout ak mbalet bi yéen lan ngeen ciy indi. waaw je pense que ñun loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni c'est également ci suñu objectif la parce que ñax yi pour ko gis xam ni aujourd'hui li ñu développé ces moustiques dafa bari mais ci wàllum environnement bi aujourd'hui population bi insécurité bi également c'est autre chose moo tax prévoir nañ également dans l'avenir def ay journée yoo xamante ni dañuy permettre pourquoi pas aujourd'hui investir ci li nga xam ne moom la jifa bi pour tey mu mën ñu jural ay bénéfices ñu mën ko partager aujourd'hui ak population ak collectivité pour tout simplement le développement de tout un chacun. est-ce que tey jii aussi ndax li nga xamante ni mooy banditisme bëri na fi aussi tamit bëggoon naa ngeen indi ci tuuti ñu xool ba xam. Bon, concernant l'aspect du banditisme, nous sommes avec l'insécurité dans ces genres de localités. Je pense bien que l'autre tamit suñu wareef la pour ñu dox mais lépp loo gis temps la xam nga mënoo ñëw rek bëgg résoudre lépp en même temps. Aujourd'hui suñu objectif mooy lan jéem a ñaaxaar nit ñi ci wàllum paludisme jox leen ay matuwaay yu wër yoo xam ni bu ñu génnee bu ñu dégloo tey lii conférencier bi di wax bu subaa mën na leen a amal njëriñ ba lépp lu ñuy defati rek dinañ ci mën a bàyyi xel ci wàllum jàngoro bi. Concernant paludisme concernant l'aspect du banditisme boobu dinañ ci ñëwaat mooy aspect insécurité bi. ndax gis nañ gox bi li mu mel xam nañ fi insécurité bi bëri na trop mais dina ci indi ay solution incha allah. kon waa ba tey mademoiselle Ndiaye tamit bëggoon naa xam ndax tey jii am na ñu leen di jàppale ñu nekk seen ginnaaw wala aussi ndax am ngeen li nga xamante ni maanaam mooy partenariat ak bëggoon naa xam daal comme ça nga gën ma ci indil ay leeral.
daanaka mën nañ ne structure bi actuellement ñun ñoo financé activité bi mais comme ni ma ko waxee sànq réseau des jeunes africains la donc nekkul Sénégal kese la am daa am benn réseau boo xam ne mooy réseau mère te réseau mère boobu suñu base mi ngi nekkoon Nigéria léegi réseau mère boobu noonu ñooy financé activité bi mais tamit ñun am nañ suñu apport si biir activité bi réseau bi financé nañu mais ñun tamit déboursé nañu si suñu somme dolli ci liñ ñu jox pour activité bi gën a mën a réussir mën nañ ne daal ñun ñoo financé suñu bopp en quelque sorte ONG bi moo financé boppam cherché wul am nañ ay partenaires mais cherché wuñ partenaire par rapport à activité wu tey bii ni muy paludisme bi. maanaam tey jii aussi tamit est-ce que bëgg ngeen mu gën a yaatu tey jii mu nekk loo xamante ni day doon lu kawe seen jot comme que da ngeen di commencé loo xamante ni kees bu ndaw la. ngeen ci versé ba au fur et à mesure ngeen dem ba tey taxawal loo xamante ni mooy seen première comment dire mooy seen première journée voilà. waaw xam nga rek mbir mi lépp pour dimbali suñu dëkk la muy Sénégal lépp pour dimbali Afrique la kon ku ñëw ni da nga siy toog dañuy tëddee njaxanaay rek doon yaayu seex ku ñëw rek si nga bokk jot ñu tamit jafewul am nañ ay contact numéro am nañ ay contact mail tamit ku ñu bëgg jot boo tapé sur internet wala foo mën ci dem Young African Network for Global Goals si réseaux sociaux yi tamit ñu ngi ci foo ko si tapé di nga gis suñuy page boo ñu envoyé message du coup dinañ la tontu si dëkk bi nga nekk dinañ la jéem a insérer si biir équipe boobu noonu. tey jii ku bëggoon ñëw jox leen don. aussi tamit anam ngeen kay nangoo ak yan charte ngeen ci xool noo leen koy organiser woo daal. tey jii ku ñëwoon jox ñu don déjà duñu ñëw rek recevoir ko dinañ xool don bi lan lañ ci mën def xool ban cible ñoo ko gën a soxla ba pare. doo mën a recevoir don parce que duñ ko téye tamit pour téye ko pour ñun kese dañ koy téye pour doxewaat ko parce que viser wuñu pour denc xaalis mais dañ koy viser pour aider les autres kon tey ku ñëw tamit di ñu jox don vous êtes les bienvenus soxla nañ ko parce que après dañ koy joxewaat rek.